xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. pôle judiciaire financière ab confrontation explosive ci diggante Tabaski Ngom ak Moustapha Diop ginnaaw bi ñu leen nuyoo di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activer cloche notification bi te aimé vidéo bi. diggante l'ancien comptable de l'APROSI di Tabaski Ngom ak ex ministre de l'industrie Moustapha Diop. dossier bi day mi ngi dem ci ab observateur qualifié de confrontation explosive ñoom ñaari protagonistes yi day ñoom ñaari ñëpp ñu placé leen sous mandat de dépôt par le pôle judiciaire financier PJF pour ab détournement estimé de plus de 700 millions de francs CFA. war nañoo jàkkaarloo ci ab procédure dominée par des versions diamétralement opposées. ci loolu day l'architecte contre l'instrument benn côté bi ancien comptable du trésor mi ngi affirmé kenn nag daal moom mii day ab Moustapha Diop ci boppam nag daal moo nekkoon l'ancien comptable bi kon nag daal daan na yëkkat ay tuuma daal koy teg ci mu kaw Moustapha Diop dans une logique visant à sortir de ce qu'il qualifiait d'isolement pénal. ay conseils ci boobu nag daal ay conseils ci boobu nag daal le constat plie les faits mais en livrant un lecteur contextuel. Leur client soutient notamment avoir remis une partie des fonds à l'ex-ministre pour financer sa campagne des législatives de novembre 2024. Guerre des preuves en face, la défense de Moustapha Diop daan nañ opposé nag ci ab demande catégorique. Avocat am daan nañu contester l'ensemble des éléments avancés par la partie adverse. daal di xam ne nag daal la décharge brandie par Tabaski Ngom nekkul lu authentique daal di remettre en cause la fiabilité des preuves produites. Face à face bi nag daal xam leen ni conseil yu Tabaski Ngom cité par le journal du groupe Futurs Médias voit dans une éventuelle confrontation une étape décisive. ñiy assurer nag daal qu'il ne refuse pas une confrontation pour savoir effectivement la vérité, convaincu que la vérité est avec eux. Pour la défense de l'ancien comptable, l'enjeu est de démontrer qu'elle ne serait pas le cerveau du système présumé mais plutôt la victime d'une hiérarchie abusive. loolu lañ daal di xam ne di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te amee vidéo bi jërë ngeen jëf.